ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala borom bi nga xam ne moom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi mooy ki nga xam ne yoon a cant ci àllaaxira mooy aji xereñ ji mooy aji xam yu nëbb yi yeyoon a sant ci àdduna mooy aji xam mooy aji xereñ di seede ne borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la ku jaam bi warta bokkaale kenn ku jaam bi warta bokkaale lenn yàlla mi nga xam ne moo bind nit bind seytaane teg ko ci wetam ñoom ñaar ñu dëkk borom bi ne la moytul ma seytaane moomu di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la di ndawam di julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay saxaabaam di fàttali suñu bopp bokk yi di leen fàttali seytaane bari na lool lu muy yàq mbirum nit bari na lool lu muy yàq mbirum jullit seytaane taxaw na temm ngir yàq suñu diggante ak suñu boroom xajamal ko tilimal ko seytaane bari na lool lu muy yàq suñu diggante ak suñuy mbokk bokk yi kon seytaane bu yàlla ne ab noon la war nañoo xam ne ab noon la waaye mu ne seytaane seenub noon la yéen nit kon na ngeen ko jàppe muy ab noon dana la wax loo warta wax walla mu def loola loo warta def ngir lan bëgg nga dem safara kooku kuñ mat a moytu la jamono bu ne barab bu ne ma ngay jéem ak di fexe wan yoon lay jaar bu dugg ci sa biir yàqal la sa diggante ak sa borom yàqal la sa diggante ak say bokk loolu mooy yitteem jamono ju ne mi ngi ut fu mu jaar ba dugg la yàqal la muy ay dugguwaay yu bari nag waaye am na dugguwaay yoo xam ne moom lañ ci jàpp bokk na ca dana la jaare moom seytaane ci xër loo gis bëgg ko loo gis jàpp ne yow danga ko war a am danga ko war a moom walla ñaaw loola njort ci sa mbokk ñaaw loola njort ci say xarit di la ñaaw loo njort ci say dëkkaale waaye yoon woowu nga xam ne mën na cee jaar bu dugg la fatt ko loo koy fatte wóolu yàlla ci sa bopp ak doyloo lim la jox te it koo gis rafet ci moom njort ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na kuy dox ci kaw suuf ku ne moo xam nit nga moo xam rab nga moo xam bàyyi ma nga li nga war a am ci àdduna man yàlla mii maa la koy jox seytaane am na yoonu dugg ci nit ki ci buntu bëgg àdduna baril ay mébét ab jullit nan lay fàtte bunt boobu dangay bàyyi xel ne dee mi ngi ci sa wet te mën na laa bett léegi dikkal la loolu boo ko defee mébét yi du bari xër yi itam du bari ndax borom bi dafa wax ne dig baa ngi ñëw te bu dikkee kenn du ko yokk waaye kenn du ci wàññi dara weneen yoon wi nga xam ne seytaane dana ci jaar ngir dugg nit ki bokk na ca bëgg nooflaay bëgguloo benn coono bëgguloo dugg ci dara lu lay sonal foo toll it di bëgg ay xéewal yu dul jeex nanguwuloo sonn ba pare
bëgg xéewal foo toll nee na kooku da nga koy fatt noo koy fatte fàttaliku ne loo am ci xéewal léegi mu jeex loo am ci am léegi mu jeex loo am ci man-man léegi mu jeex te bu jeexee ëllëg dañ lay xisaab la nga amoon la nga mënoon la nga xamoon leen lu ci nag borom bi dana taxawal laaj la ko beneen dugguwaay bi di jëf-jëf ju baax di ko yéem boo defalee nit ki di ko yéem boo jaamoo yàlla di ko yéem boo rafetalee ci sa mbokk di ko yéem kooku buntub seytaane la ci jaam bi nan la ko jaam bi di tëje booy jëfal lu baax te yàlla tax booy waxal lu baax te yàlla tax booy xalaatal lu rafet lu baax te yàlla tax te bàyyi xel sëg mucc ci looy mujj bokk na ci duggukaay yooyu bokk yi seytaane mën na laa xiir ngay wayafal say mbokk bañ leen a wormaal wayafal say dëkkandoo bañ leen a wormaal wayafal say xarit bañ leen a wormaal ñàkk a jox worma doomu aadama kooku yoonu seytaane la seytaane mën a dugg ci jaam bi noo koy tëje ku la jege ku ne moo xam mbokk la wala xarit la wala dëkkandoo la nga jox ko xàqam ba mu mat sëkk ak ji mu am ci yow nga jox ko te it wormaal ko worma ju mat sëkk ndax bàyyil xel na doomu aadama bu nekk ci sa wet ak kum mën a doon moo xam jullit la moo xam yéefar la moo xam dëkkandoo la moo xam xarit la moo xam mbokk la am na àq joo xam ne nii ameel nga ko na nga ko jox ba mu mat sëkk te wormaal ko kon mbokk yi nañu moytu kooku ñuy wax seytaane xajamal na xel yu bari xajamal na xol yu bari xajamal na làmmiñ yu bari ba làmmiñ yaa ngi wax musiba làmmiñ yaa ngi wax lu bon xajamal na cëri doomu aadama ba cër yaa ngi def lu bon cër yaa ngi wax lu bon kon nañ ko moytu bu baax اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين